bokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ku si nekk fekk na la fi nga toog ne la jàpp loxo nuyu la comme ni ñu nuyoo buur di leen baalu àq te di leen baal àq bu baax a baax Mor xobar le polyvalent ay ca mu ngi noonu tey ñu ngi Géejawaay plus précisé comico quartier bu ñuy wax Cité Ndiobène ñu fekk si fi benn ndaanaan ki nga xamante ni macha allah bu bëree mu neex bu tuusee mu neex xale yi dañ koo bëgg muy kan Balen bu ndaw bi tey si weeru koor bi la doon saafanteeg ki nga xamante ni mooy ay supporteram waaye doon saafanteeg ñi nga xamante ni mooy ay naataangoom et doon na saafanteeg ñi nga xamante ni mooy ñu koy ñaanal Balen bu ndaw bi Mor xobar ñu ngi lay nuyu bu baax a baax bàyyi la nga ndóog mbokk internet yi. waaw Mor maa lay fay onze billah bisimilah ginnaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur sant suñu sëriñ si Abdoulaye Camara moom sëriñ Saliou sant suñu sëriñ si Abdoulaye Camara moom sëriñ Saliou njabootam sant waa Géejawaay gépp 54 ASC bi yëpp maa leen sant waaw di sant assistant bi ñu fi teew yëpp sant si bi tamit di nuyu ñëpp. macha allah nuyoo bi am na solo Balen bu ndaw bi ñu nekk ci weeru koor tey nga génn sa première édition doon joxe li nga xamante ne mooy ndogu initiative bi. waaw staff bi ñoo ko décidé xam nga man moom ma topp seen ginnaaw rek mu nekk lu rafet tamit ñu def ko mu réussir xaw a neex waaw réussir gars yi joxe ndogu bi ñëpp ndogu sant bu wér-wér ñu ñaan bu déwénee lu ñu mën ren rek ñu mën ko incha allah. macha allah tey ba nga génnee xale yi min la daree Balen bu ndaw bi lan nga jàngat donte yàgg ngaa jàngat mais tey si weeru koor bi noo ko jàngatee parce que génn doomu aadama ci weeru koor yombul. waaw sas la rek comme dab rek Balen bu ndaw woote moom chaque jour gars yi wuyu si ko loolu sant yàlla la rek ak dolli dara ñu ngi leen siy sant bu baax a baax ndax ñoom moom nii lañ dëggee ak ñun lépp luñ nekk dañ cey ànd ak ñun waaw te seetaan nañu ci dara suñu dëkkandoo yi waa Ndiobène gi yëpp 54 ASC bi yëpp Géejawaay ñu ngi leen sant ci loolu bu baax a baax kontaan rek ak sas waaw loolu rek la. moom mu tabb si lamb le 24 février waaye mu ñëw di si deuxième combat am le 20 avril troisième combat am mu ñëw ko 1er juin quatrième combat am mu ñëw ko si li nga xamante ne mooy 15 août cinquième combat am mu ñëw le 10 novembre sixième combat am mu war a ñëw journée Ouzin production encore Ouzin mi ko njëkk a tëggal moo koy tëggalaatal Ouzin boole ay ndaanaan boole ki nga xamante ni mooy Batista ak Belende waaye combat spécial bi rek doyoon na grand combat muy Balen bu ndaw bi ak Vieux Ngolo Balen bu ndaw bi nga jëm si bis bu am solo. waaw ñu jëm ci bis bu am solo Ouzin tegu ko comme li nga ko wax ñu ngi koy nuyuwaale au passage Ouzin promoteur ñu ngi koy bëggee bu baax a baax waaw jëm ci bis bu am solo suñu carrière waaw ndax xam nañ fi mu ñu mën a yóbbu moo tax ñu ngi siy woo waa Géejawaay gi yëpp waaw di ci woo ñëpp di ci woo fépp fut waaw jàmbaar nekk rek ñu ngi lay woo ci làmb ji ndax làmb ji ñu soxla la ñu nag pàcc yi ñooy bëre ko waa ñan ñooy pàcc yi. waaw ñu nag pàcc yi la Vieux Ngolo moom pàcc la xam na li ma koy wax. mais Balen bi Vieux Ngolo dafa toogoon am problème adversaire ñu boole la ak moom nga jël ko sa làmb ak Vieux Ngolo combat bi demagul fenn mais mu teel a bëri coow ma dégg nag ñu ne da nga koo may sens ana fan nga teg loolu muy champion ngay champion. non làmb la rek man moom tollaguma fu may maye kenn sens man moom ci tollaguma fu may maa may nit sens làmb moo nu boole promoteur yi bëgg ko amateur yi bëgg ko ñu war a bëre man ak moom dafa amoon problème adversaire dafa amaat nii problème adversaire waaw ndax fi mu dal baaxul. comprendre ma de. moom si chairman bu def fi la dal dañ maa tabaxal police tabaxal ma almer tabaxal ma tribunal mooy xool nu mu ko bëggee rek barke yàlla. mooy xool nu mu ko bëggee mais Balen bi Vieux Ngolo mu doon ki nga xamante ne xeetu ndoxtu bëreem du ragal du tapet est-ce que adversaire yi nga doon am ak adversaire bi benn la ci wàllu entraînement yi ci wàllu vivacité beeg bëre beeg lépp. ndax xeetu ndoxtu adversaire la comme adversaire yëpp ndoxtu bëre moom Géejawaay la fekk baax waaw ñun foo ñu fekk dañuy bëre dañ ko foowee ko waa deret la waaw le 6 moom dañoo assister rek ak ay mboqam waaw moom lu mu def daanu dama koy ceer la ci ginnaawam. lu mu def daanu de sa slogan la. mais est-ce que bii bokk na ci. déggoo ma la wax Balen song na Balen jàpp na Balen dóor na Balen daan na incha allahu rabbi moom lu mu def tëdd respecté ma dañ ko jox sama avance bu taxee ko jabar. nga ne. dañ ko jox sama avance bu taxee ko jabar. mu déggee reménage. doo déggee reménage bonne condoléance lañ lay wax. dañ lay suuli rek. le 6 da nga koy suuli. dañ koy ceer la ci ginnaawam na gën a bar rek. Balen bu ndaw bi mosoo bëri 2 minutes. te moom mu bëri 2 minutes du Vieux Ngolo mooy bëri loo 2 minutes moom dañoo assister rek ak ay mboqam laa ko sant. mais sa combat ak Vieux Ngolo ñu bëri nee nañ Vieux Ngolo du sa staff ñoo ko wax du staffam ñoo ko wax waaye waa lamb dafa am ñu ne Vieux Ngolo du woon yoonu Balen bi mais am ñu ne règlement de compte la lan mooy règlement de compte. non règlement de compte amu si de man moom Balen du mbër bu wut yoon ay xaar Balen non day wut lu nooy bëgguma lu yoon si Vieux Ngolo la ak lu lamb képp di xamee damaa mën li may def incha allahu rabbi damaa mën a bëri si ak lu lamb ci Vieux Ngolo lañ ma koy nangulee. kon say supporters war nañoo mën a xaar ak ku la xamul ñu tam la dëmm le 6 avril. non dañ met ñu tamati ma dëmm
arène nationale maa musiba bi yow nga naan tam dëmm si seconde laa daanee ñëpp si seconde lañ ma daanee te ci seconde laa koy daanee incha allahu rabbi si seconde nga daanee ñëpp. te ci seconde lañ ma daanee te ci seconde laa koy daanee waat moom incha allahu rabbi. lu ko indi ndax da ngay jàmmaarloog moom. parce que am na ñu ne Baleine bu ndaw bi ñemewul xeex. waaw yow man damaa ba ma juddoo ba léegi maa ngi xeex kenn fayu ma làmb ma ñëw ñu fayama dama kaay xeex kay du problème moom kay dañoo assister rek. mais combat bi bu la woowee si xeex da nga koy xeex wala da nga koy sàcc dem bëri. bu ma woowul si xeex sax dañuy xeex. véngolo fu mu taxaw dinaa ko fekk bëriwuñ ne dañuy xeex sama bakkan laa koy gar damay weddi tuuma. weddi tuuma maanaam. waaw moom loolu wax la siis nag ñëpp adduna bi yëpp dinañ gis ne Baleine daa weddi tuuma dama koy gar bakkan dañuy xeex nit mënu ci dara dañuy reyante man ak moom. combat bi teel naa bëri coow de. waa Grand Yoff ngi dagg seen yaram waa Guédiawaye ngi dagg seen. angoy seen ñuy wax ci TikTok bi di dagg seen yaram fépp mais ñoom nañ profité rek dagg li ñuy dagg gaaw le 6 Thierman boo koy ceer fépp ceer na ci ginnaawam bu dafa dof bi ñoom dof la ñu woote man ma woote dof wooral maa ngi gën a ës fop ñoom nee nañ ay kulunaa lañ. waaw yow ay kulunaa lañ waaw targales yaay ni ñun ko yaa lañ dëkk waaw ñu rawaluñ loolu zone bleue bi rek lañuy toog 54 AG moo toog suñu ginnaaw mu ngi noonu mbokk internet yi yaakaar naa xol sedd na dégg ngeen ki nga xamante ne mooy Baleine bu ndaw bi waaye dama am ki nga xamante ne mooy Ndiaga Star dama am ki nga xamante ne mooy Mame Diarra Ndiaga Star ak ki nga xamante ne mooy Losga ayca mu ngi noonu bu ngeen paree rek bu ngeen dugalee rek mu ñëw Baleine bu ndaw bi le 6 mu doon bis boo xamante ni yaa ngi ciy wax moom mu ngi ciy wax fan la mën a yóbbu ak ban mbër moo nekk sa bët bi nga xamante ni da nga ni bu ma daanee Véngolo fa laa jëm. waaw non instant ni moom Véngolo rek moo nekk sama kanam parce que avance am laa jël ko waa instant si moom laa concentré wu su ma ko teeree nag ba pare waaw après keneen ku si ñëw ma teeraat la waaw ndax man ileeru gumba laa taxawee lamb ji damaa denc ciseaux yi sarro yi laa indi. lamb yi da ngaa denc ciseaux yi. damaa denc ciseaux yi du ma këcëg si de sarro laay indi loolu sa sudut tànk bi laa dagg barki yàlla moom day bëgg rek tëdd rek lañ ko sant ci lamb ji. noo koy yóbbante. waaw li ma koy yóbbante mooy maa ngi koy ñaanal jàmm. na am jàmm noosam instant mu ngi séetu nag nice. waaw waaye séetu lu gaaw li ngay séetu arène nationale yaa xam ne séet bu mag bi lañ lay indil xamoo li nga yeb sax day dof lo xamul lu mu yëpp Ndiaga Star ayca mu ngi noonu Mame Diarra mu ngi noonu Ndiaga. waaw moo day la am solo. mais combat bi man sama problème mooy. enjeu bi nga xamante ni am na ko. mais ñu bëri dañoo analyser ni enjeu bi combat bi am ak dayo bi dafa sut niveau ki nga xamante ni moom mooy Baleine bu ndaw par rapport ak sa adversaire dafa mel ni moom moo la jiitu ci làmb. waaw loolu du si dara jiitu ci làmb moom du si dara ñun jotu làmb lañ juddoo jotu làmb lañ yaroo jotu làmb lañ màggee maa ci ruxu bi man ak sama staff di liggéey li ñu war a liggéey incha allah te le 6 bu ñëwee saat dinañ xam ne ñun benn adversaire réel ci suñuy bët. maanaam Ndiaga nee na magum mbër ngay bëreel parce que moo la jiitu ci làmb. ma ne la favori du nekk Véngolo ci làmb ba pour Baleine bu ndaw favori Baleine bu ndaw du nekk Véngolo incha allahu rabi le 6 su ma sumee ko isaat mu sumee ko isaat adduna bi yëpp dinañ teg bët li may wax dama koy ceer li ci ginnaawam waaw man làmb du rëy si man xamaa juddoo si otu làmb Guédiawaye laa dëkk. ñaata séance ngay jural Véngolo. waaw dara maa ci ruxu bi rek ànd ak staff bi di liggéey li ñu war a liggéey incha allahu rabi di ñaan yàlla may ñu ndam incha allahu rabi. Mor ñoo gis combat bi mu ñàkk excès de confiance moom moo ko ñàkk loolu. gis nañ loolu lay dégager même ci digganteem ak adversaire am ci côté communication est-ce que loolu bu koy indee le souci mënu ko déstabiliser. 494 000 combats confiance bii laay dégager maa mën ñëpp maa ëpp doole maa gën a féete xale incha allahu rabi loolu laa gën loolu laa xam. amul loo changé. non dara du changé la mooy changé dama koy jeere incha allahu rabi dama koy duma dama koy daan bu neexee yàlla ak yoon bi bés loolu siis dara la favori Baleine bu ndaw du toll Véngolo maa mën maa ëpp doole maa ëpp doole maa gën a féete xale maa daal a bëre pàcc la moom xam na jaara donc Véngolo mos ñoo yëpp. barki yàlla bilaa wala wa taala xamante nañ bu baax. macha allah waruñu wax sax ndax yow li nga wax mais dañu gis ne yaa ngi dégagé benn confiance lees la téye la wala lu nekk ci yow la wala ñi taxaw ñoo tax. waaw déggoo may la 494 000 combats confiance bi lay dégagé. mais est-ce que am yaa ngi bàyyi xel ne ñi fi jaarul dafa bari. waaw man de li jaar ci man de li ci ëpp dama leen a daan benn défaite laa am ak 5 victoires. ak 5 victoires te incha allah rabbi mooy 6 bi te dara du changé li ma daan def dara du changé bu neexee yàlla. maanaam sa langage doo ko mos a changé. dama ne la képp ku ma jox ci ñoom confiance bi laay dégagé damaa jàpp ne sama génération lamb maa ci mën man loolu laa gëm wax parce que man may xale di entraîné am doole mën a bëre mën li may def ànd ak samay mbokk ànd ak samay staff ma jaral leen lu ne xam ko waaw dëgg la man dañ maa créé pour roi des arènes man créé woon ma pour pàcc yi de
waaw man kay waaye dañ maa rënkoon ko waaw damay doog a ñëw daa am leneen lu ma war a génn si waaw booy géem la ñu war a ci làmb ji man ma ñëw woote Thier waaw ñu woote Musuba moo woote Naaru Laay ñoom lu mu coupe ma fay maan gën a dof aller retour Balen bu ndaw bi jërëjëf Mame Diarra yaakaar naa loolu leer na Ndiaga Sarr loolu leer na mais Balen bu ndaw bi dafa am wax yoo xamante ni nit ñi dañ koy faral di wax ñu bëri dañ naan Balen du mbër dugg bëgg am fu mu làqatu moo tax mu woote làmb ndax Balen bu ndaw bi changé si loolu wala changé wul si loolu. loolu kay géewaay ñoo koy tontu seen bopp Balen bi du mbër moom loolu géewaay ñoo koy tontu seen bopp man làmb damaa defar làmb damaa am ci lu mu ma jëlee waaw damaa bàyyi lu bari ndax làmb waaw bàyyi ñun mooy loolu de dañ cee dof dañ leen a gën a dof fop am loo bëgg. waaw daa am lu mu bëgg ci làmb gàlle meer bi dama tax a jóg ak gàlle ñeneen ak ñeneen ak ñi may àndal am jàmb xéewal ñu ci yàlla booleeg seen wërsëg man yëpp ñu jot ci jàmb man daa am leneen lu ma war a géem waaw du ma mbër ak mbër le 6 bu ñu ñëwee arène nationale leen xam kan mooy mbër bi Mor communication ba tey dañoo gis dafay naxante ak adversaire am na ba tey psychologique boo xam ne mi ngi koy teg ci digganteem ak adversaire am parce que problème bi mooy est-ce que li muy wax la suuf si dina ko jëf parce que dafa jël adversaire boo xamante ni day xeex day bëre da la koy dóor ba muy bëgg a dee te du bàyyi te am na kaaw adversaire yi mu doon bëre te am na kaaw par rapport ak adversaire yi nga xamante ni loolu doon bëre il faut mu insister bu baax ci cadre adversaire bi moom dama ne damay jaarase ak moom sama bakkan bi laa koy garse booy dañ koy jaay si bakkan man sama bakkan dama koy may si moom na assisté rek laa ko sonn ak ay mboqam day xeex force day xeex day bëre mënu ci ñàkk dañ ko fay ma te dañoo may la laamu ji dama si ñëw pour weddi tuuma waaw dama ci ñëw pour weddi tuuma loolu boo ko leeralee mooy la waaw loolu la siis lay leer bu ma ko ceeree ba ceer na ci ginnaawam après yow ma ñëw boo daw see ñëw si presse su ma daw see ñëw waaw dinaa la wax ceerman bi lu mu indaale waaw mais moom moom xamante nañ bu baax macha allah naxante amu ci quoi parce que man moom xamante nañ bu baax dañoo xamante waaw Mor waaw moom dëgg xam na bu baax a baax non dañuy jaayee sama jaax mu ñàkk ci combat dañuy xeex waaw man nag yow la saa xale bu ndaw laa toll ko ma si làmb fu may naxante man dama wax lu ma gëmul non dañuy bañ mu woo la si xeex nga dem jëli bëri bi dama la wax si bëri nga dem nga taxaw ne da ngay xeex déggoo lu ma la wax xanaa dama ne la Vieux Ngolo man ak moom dañuy xeex dañuy bëre te Mor lu leer laa la wax le 6 man ak Vieux Ngolo dañuy jàppante sama bakkan bi laa koy gar kon le 6 yaa daw si ñëw si ñun arbitre bu soufflé moom fu mu taxaw ma fekk ko fa ceer ko ñëw si yéen wax leen ne moom sama bakkan bi laa koy gar moom daa am yow xamante ne moom bu baax mu des 2 semaines waaw ba jour ji Balen jàpp na Balen góor na Balen ñëwal Zarko moom mooy indi ki nga xamante ni mooy Vieux Ngolo ak ki nga xamante ni mooy Papa Bari Bari ma fi yaa boo kong bu dëgër këcc ba moo war a jógee Grand Yoff ñëw arène Zarko ak kan Zarko ak Papa Bari Bari ñoo war a indi Vieux Ngolo waaw yow Mame Balla moo may indi mais Mame Balla ak Dame Junior waaw ak waa Walf loolu liggéey Walf nangu ma la may su ma ko ceeree ba pare su ma ñëwee si plateau bi ñaar ñoom ñëpp Zarko ak Bari Bari ku ñëw baax na Grand Yoff laa jógee barki démb laa tuur seen deret tuub seen drapeau te le 6 damay tuuraat seen deret tuub seen drapeau ay te mu ngi noonu mais Balen ñu am fu làmb jóge am fu làmb dem ministre bi am lu mu wax ci làmb doon jeex ay 21 heures làmb boo seetloo diggante Balla Gaye ak Boy Niang ñu ngi ko sifflé 23 heures tey ministre bi ne làmb 18 heures et demi lay jeex ndax violence ñaari message yooyu loo siy lancé mu ne ma ne rek 18 heures et demi lay jeex te Balen bi doon toog ba ay 6 heures bu soog koo gis esat waaw dara loolu esat bi dañ ciy gën a liggéey rek incha allah dinañ ñëw esat heure bi ñu convoqué waaw def li ñu ko wax waaw mais ñu sensible supporter yëpp di leen wax ne leen fair-play la ñu woote ci làmb ji nañ sangu ba rafet waaw sol lu rafet ñëw jënd këram bu 100 francs balaa jeex ma ceer ko ñu ñibbe incha allah rabbi mais ñu ciy wax gaa yëpp ñu woote Zarko moo koy indi Mame Balla moo may indi man ak Dame Junior Mame Balla moo may indi ak Dame Junior organisé may indi ak waa écurie Walfadjri sama waa écurie tamit ñu fa am combat dañoo bëri mais mi ngeen jëm si le 6 bu ngeen jógee si le 6 ngeen jëm si le 13 bu ñu jógee si le 6 dañuy dem si le 12 ak Papu X9 numéro 2 suñ ci jógee dem si le 13 si Mame Balla ak Dame Junior le 27 ñoom Ilimane waaw ku ci mel ne am laxas mu ngi fa fils de góor gaa ngi fa ñëpp ay naar waaw ñëpp am combat écurie ba ñu bëri ñu ngi leen di ñaanal ñun ñëpp yàlla defal ñu ndam incha allahu rabbi loolu liggéey Walf nangu bi la macha allah jërëjëf mbokk yi yaakaar naa Balen bu ndaw bi jàmmaarloo nag ki nga xamante ne mooy Vieux Ngolo parce que ñun dañu fee nekk ay nit ñi nga xamante ne macha allah boo waxee benn boobu lañ lay génnal waaye Balen bu ndaw bi wax na téeméer
te nee na incha allahu rabbi le 6 dina bëri si ñaar téeméer cant ak ngërëm ñeel na la Baleine bu ndaw bi. waaw Mor waaye itam cant ak ngërëm ñeel na la ak sa nawle nga àndal yëpp ñu leen di sant bu baax a baax a baax Mame Diarra Alseyni Loska moom si kër gi la bokk comme yow yéen ñëpp xam nga ñu leen di siyaare bu baax a baax a baax mais nag Mor ginnaaw loolu waaw maa ngi sant 54 ASC yi nekk Géejawaay yëpp bàyyiwuma kenn barke Serigne Saliou Mbacké maa ngi woo ñëpp ci làmb ji Géejawaay 54 ASC bi yëpp maa leen di woo ci làmb ji ki si mel ni sama waa ko di waa Njóobeen maa leen di bigee bu baax a baax a baax ñi fi teew ñëpp tamit maa leen di sant bu baax a baax ndax woote ñu wuy si la yombal te gis naa ne gars yi jàpp nañ si ndogu yeeg lépp maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax làmb ji nag dafa nekk làmb joo xamante ne dafa am fu ñu war a yóbbu Baleine bu ndaw bëggu si leen na nekkul ko ne Baleine bu ndaw day woote ñu jàppale ko pour leen na làmb sax moo tax ñuy woote parce que Serigne Saliou Mbacké woote wuñ kenn pour nga ñëw jàppale ñu ci leen loolu ay billets dañoo bëgg Géejawaay gars yi ñëw jëndal ñu ay billets ndax yow gis nga man li ma yóbbu isat Ousseyn am na lu muy xaar ci yow. waaw mbooloo moo may topp man nii 10 bolok laa jël si Ousseyn 10 bolok laa laaj te loolu xam nga xaalis a koy joxe ko waa dama bëgg gars yi jàpp si billets yi bu baax a baax parce que 10 bolok si mbër bu ndaw lay wax nii boo koy fay waaw loolu ay millions la dama bëgg ñu ñëw gars yi ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax buñ ci jàppee tamit ñu dolli bolok bi dañ bëgg ñëpp dem isat dañ ñëw jàpp si billets yi 10 bolok bi 2 millions. waaw moo tax te dañ ci bëgg a doon dañ ne loolu lañ ko laajagum nii bëgg na lépp loolu quoi kon gars yi faa ñëw jàpp si bu baax a baax parce que mbooloo mooy topp ci ginnaaw Baleine bu ndaw violence bi ñu tëjee ak moom. violence bi tamit ñu moytu ci bu baax a baax a baax ginnaaw loolu tamit Mor damay woote ndax daa am ñoo xamante ne ak door la lamb dañuy sonn si baax si Baleine bu ndaw ku ci mel ni Assane Naar waaw Assane Naar waaw kooku dama koy sant sama sant bopp koy sant bu baax a baax ndax day jàpp ci mobilisation Baleine bu ndaw day jàpp ci affaire yi bu baax a baax ku ci mel ni Ndiago Pare day jàppale Baleine bu ndaw waaw da siy jàpp bu baax day nekk ba Europe di def dooleem ak léppam ci Baleine bu ndaw waaw ku ci mel ni Khadim Diaw Saliou Diaw Arjuna da siy jàpp bu baax a baax Tafa Wade ñu ngi koy woo ci làmb ji Babacar Malika suñu Babacar Malika waaw ñu ngi koy sant bu baax a baax Mama Samba Gaynde Bokk waaw Dóorum Tayru waaw Mara Fokos Joxos moom kenn du la wax suñu Saliou ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax waaw waa Géejawaay gi ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax mais ku ci mel ne Assane Naar day jàpp ci mobilisation day jàppale Baleine bu ndaw kooku dañ koy cantaan waaw ndax da siy jàpp bu du woon ak moom day ñaaw da siy jàpp bu baax a baax a baax di sant gars yi sama staff tamit Mor waaw maa leen di sant ko waaw sama staff sama sponsor tamit Ndiago Pare waaw moom da siy jàpp moo sponsorisé Baleine bu ndaw lépp lu may def moom moo ma koy defal moo may solal moo may fu may dem lépp otoom lépp moo ñu koy jàppale parce que iPhone 15 laa wuyoo moo ma ko jox maa ngi sant képp ku si jàpp sama staff tamit gaan Mor maa ngi sant ñëpp ndax dañuy sonn si Baleine bu ndaw gars yi nelawatuñu lekk staff bi xam nañ seen bopp. non su ma tuddee du ma tudd turu kenn dama naan staff bi rek parce que dañ ciy sonn bàyyi dañoo jàpp di waaw jur laa ma ci dégee ba léegi nelawatuñu lekkatuñu naanatuñu waaw te ma leen déchargé fépp nag incha allah père laay waaw kooku sama papa la maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di sant sama jigéen ñi fi teew tey jàpp ci ndogu bi waaw ku ci mel ni Za waaw jàpp na si bu baax a baax a baax a baax ak kii bañ am na ci ñeneen ak ñeneen ñoom dañuy bañ léegi jàpp na si bu baax a baax a baax ñoom Mame Faty ay bu ndaw xam nga ñëw raamata ñoom ñëpp jàpp nañ si bu baax a baax a baax am na si koo xam ne tamit jàpp na si bu baax a baax mais tamit bañ ko ko tudd waaw gars yi jàpp nañ si bu baax a baax waa Daaru Xan tamit waaw sama siège la gars yi dañ siy jàpp bu baax ma fi am Nord Foire bi tamit waaw ñoom ñoo ko fa am waaw loolu man ak ñoom la maa leen di woo si làmb ji bu baax a baax waa Nord Foire tey la seen cant gi sax incha allah ma ci woowaale ñëpp gars yi daje cant ga incha allah maa ngi sant gars yi ku ci mel ni Mbës Samba Cissé moo ma nekkal Daaru Xan maa ngi koy sant bu baax a baax waa marché xel kom Paka Baye Moussa Thiaroy marché bees fépp fu borom seret waaye nekk fuy takk ndoxoru Baleine bu ndaw mu ngi lay woo ci làmb ji bàyyiwuma kenn maa ngi woo ñëpp waa jamel maa ngi koy siyaare bu baax a baax mu tamit da si jàpp bu baax a baax ku ci mel ni tamit Mouhamadou site internet ko waroon teew mi dafa am dëj mu koy jaale waale ko sigil ndigaale boo xam bi gaañ ñu ngi leen di siyaare tamit Mor ku ci mel ne yow waaw yow yàgg nga si jàpp bu baax siyaare na leen gars yi ñu ngi bëggee ñëpp waaw waa Louga tamit ñu ngi leen di bëggee di leen woo ñoom maxu gars yi yow kenn du la wax Mor yow si nga dawal bi Baleine bu ndaw la dëkk mbëru kon leen woo de mbëru moonu la mais Golo dañ koo seeti ay supporter am nañu wax comprendre nga. waaw supporter nag supporter a koy toll. waaw léegi balaa ñu leen di jox rendez-vous tamit Média 28 supporteru Ngolo yi ak supporteru Baleine bu ndaw bi supporteru Belende ak supporteru Batista dinañ def benn confrontation ànd seeg Mor xobar ak Ndiaga Star ak waa Média 28 yëpp loolu na ko ñëpp xaar lépp nga ni. waaw li leen wax yéen waa Grand Yoff waaw ay pàcc ngeen ilaa wala wa taala mais Ngolo bu la siisee bu la jàppee nga xam ne chairman yeeg Baleine yeeg ñu koy génn waaw maa bay alquran biiru déggoo ma ne biiru beñere di akara la da ngay rëcc ba soog a saaf noonu la demee na
waaw bala mën naa la yow fii dara mer wala affaire. mbër Fallou Ama. xam nga lañ soxla si moom kii mooy Diop Diop. parce que instant nii dafa toll si progressé maanaam dafa war a manqué affaire dem ci kaw. kii champion la lamb du ay caaxaan ñun dañuy lamb foofu ñu caaxaanu dañuy tëjal mooy Diop Diop ñun dañoo gën armée lañ jëm. macha allah jaajëf. Mor ku ci mel ni Ba Diop waaw ñoom mu war gars yi maa leen di boole jiile Mor bu tëddee waaw. ñu naan ñu naan wóor na waay waay. wala pati pati nga fi mu mel. maa la ko wax. kii su ma la nag nga def foofu ñu dem ko ñoo ko mën bëgg nañ ko nag. waaw am na doole bi laa waaw ñoo ko tàmbali nag. waaw waaw. macha allah borom ah jibi da ngay sar borom jàmmaat ah jimaane yàlla seen jàmm yàgg waaye taw feex ak tay ci ñëpp su torogu law gudd fan ci keppaaru bànneel xéewal gudul jeex saxaar dudul daanee ni ay jibe ak beneen émission beneen champion